ñoom nag nee nañ dañuy attaquer nit ñi di menacer nit ñi yéen a ngi fàttaliku jouru procès Bougane ñu jaar Koungheul comme ñoom ay góor jigéen lañ fekk fa Fanta Sall bi nga xam ne mooy tête de liste ba ñu attaqué ko waaye génn ñu ci de dañ leen a ci faay ba damm ci loxo leader ki ñu damm loxoom nag man du ma wax sax turam fracture ouverte la am xam nga loolu li muy wane mooy ceux qui sont en face à commencer par le Premier ministre. Moi, je refuserai de prononcer son nom. Je refuserai de lui adresser directement la parole. Parce que lui, non seulement c'est quelqu'un qui est un poltron, c'est quelqu'un qui passe son temps à mentir, mais c'est quelqu'un qui passe son temps à tolérer li nga xam ne mooy góor jigéen. kuy tolérer góor jigéen na boo nekkul góor jigéen am nga ay xaritu góor jigéen te li ñu wax Touba jàpp naa ne leer na li ci des nag mooy le plus important mooy le 17 il faut aller voter et jàpp naa ne liy régler problème mu Sénégal tey mooy que cette intercoalition puisse avoir une majorité au soir du 17.